نزعوا يلا نبولين خشوا إيه فتلا فشلوا بقين خشوا دين دي إشك إشك أمنا نننغو كوغ نبانكو إشك أمنا وتذهب ريحكم يلا ني نوصل ما دين دي إشك وايسين دولة داي ديم خشوا بامي ني فرفي ني فرفي ني فرفي لي نوي ساغ ني اك ني فرفي لي نوي ساغ ني كوكو فايو ريك سا دولة ديم deug la de yalla neena nak bu ngeen d'accordé nak ba jital kene nak wasbiru yeen ñu jital nak muñ leen ndax yow mi ñu jital ku jité no def ñu tek ci sak der nak sudul non kon nak muñ leen xam leen ni inna allaha ma'as sabirin yalla ne ma ngi and ak way muñ yi waye wasbiru yow mi ñu def ca gannaaw jital ma way way muñal jitu gi mala jitu donte beggon nga jitu muñal te top sama ginnaw ñu and liggey inna allaha ma'as sabirin yalla ci am solo te yalla neena ma ngi and ak muñ kat yi جاي مثل المؤمنين في طوابهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى ما وخلين نجلد ورمل أقبكم جلدتم ولا جاركو أها كن بفك جرنا كنيلين ما وخل وخل malako waxal ay dara yalla ni ñun julit yi xam nga ñu wara mel fi tawaddihim ci seen beugante wa tarahumihim ak seen yeureumante wa ta'atufihim ak seen ñewante julit xol bi mu wara am ci mbokum julitam ci beug ko xol bi mu wara am ci yeureum ko xor mi mu xol bi mu wara am ci ñewante ko yalla ne dafa wara mel ni yaram yaram lu ko composer do ay cieur tank loxo nop ba gemmeñ ba ken baat nuñ ko daan waxe tank loxo nop ba ken baat ba gemmeñ do lo lañ ko daan waxe kon tank cieur la ba ken cieur la gemmeñ cieur la loxo cieur la lu ne cieur la way yalla ne xolal solidarité bi nek ci ñom seen rassemblement bobu bu loxo di metti yalla neena beut da nan tay duma nelaw ndax sama mbokk mi di loxo ñu bokk benn jëm moy metti motax tay duma nelaw bo demé bay nelaw rek loxo metti beut yew pourtant beut mënon nay nelaw ba paré muy metti bay du nelaw sa loxo metti de gemmeñ gi lepp luñu ko jox mu lewet mu ni tay mom ma daan aromasi ñam wi muy saf saf mais tay bu soba yalla luñ ci def dina ko lewatal pour solidarité fek loxo werul inshallah dara dootul sax nga lamb yaram wi température bi yek tang jeur té lan moko waral bop bi metti rek wa bu bop metti lan la ci biir tangé bop bi tang bop rek mënula tang wa bu bop tangé bat da nan ha duma bayyi bop muy tang deun ni mag bat ñoo dëkk biir ni mag deun dëkk ba ba ngay ag ci baramu deey ba lepp andando tang jeur bu bo faato nak bo déwé la tangoon yépp andando wat sedd motax ru nit ki budé dé fi la ru gi joggé di yek ci kaw motax nit ki budé dé yaramum yépp mu tangé mu wara dé bo lambé tank yi mu sedd rek xamani ru gi déparé na ci tank yam ngay dem kala ita balagati yalla neex amin way julit yi yalla ne ni gër wara mel la yu'minu ahadukum al-khay yonent bi wax de sallallahu alayhi wasallam yonent bi ni la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi sallallahu alayhi wasallam nabi ni ben julit ci yeen bala mo gem gem gi ñukay accordé day fekk ni mom ci biir xolam limu bëggal bopam yéene ko bopam loolu lay bëggal ay mbokki julitam tay lañ waxante deug xolal yalla pour wone and doon ben ni mu amé doole ci alquran xolal bo jëlé ya ayyul ladhina amanu ci alquran ñew na 89 fois ya ayyul ladhina amanu awfu bil uqud يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله إنهم من متكتلوا دم إن ديما تيولو رك يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة بوك توبي يلا اللي بنادي يجيب خال دفنا كو 89 فوا خم قالوا موي واري موي بولو ميم بودي واخ جولي لين دا نان يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم.